courant bi de bokk na ci li leen gën a yitteel ci dëkk bi nekk ci commune Caxar poto courant yi de soriwul dara seen dëkk bi wante de duñu ñam ci courant bi muy joxe ñu ne président de la république ñi koy waxuñu ko li am ci biir réew mi. amuñu courant amuñu yoon amuñu santé amuñu carte de santé li ñuy defal ñu ci dara naqare na lool duñ ko mën a saafara duñ ko bëgg a saafaree nii. askanu Ndiagéne am jafe-jafe tamit pour faj saa sunu woppee. boo fi jàppee sareet la yóbbu bala ngaa yegg lu ne mën na laa dal ci yoon te xam nga loolu metti na. lii lépp tax na nag ñuy xupp. bu timis jotee kenn du ñu may génn suñ jur gépp sàcc nañ ko fii bu timis jotee da ngay mel ni boo fi jaar sax da nga yaakaar ne du dëkk te lu ñuy politiciens yi lépp loo xam ne moom la ñu bëgg rek fii lañ koy demandé ji Ndiagéne ak li ko wër dañoo sonn nag. na ko politiciens yëpp dégg. mboolem président na ko dégg ak ministère yeeg mboolem ku ko war a dégg na ko dégg. pare nan pour bu amul courant benn politicien du fi campagne te kenn du fi wax. ñoom ñii di waa Ndiagéne doon def janoog taskatu xibaar yi ci alxames ji pour wax jafe-jafe yi nga xam ne ñoo leen di àllawtiku ci seen dëkk bi nekk ci département bu Bambey.